bisimila ubbi tey jàng tey ay waxi neen Le Soleil yéene kaay ne lu tolloo téeméeri junni ak ñaar fukk ak benn ci ay jàngalekat yi waaw tey nag la ñuy delluwaat kon ca classe ya maa la ko wax lu tolloo junni ci ay classe tey waa ICG danañ leen dimbali kon nettoyé ko waaye nag lu jëm ci wàllum protocole sanitaire ba waaw ngir xeex wàllum corona gi ci école yi lée danañu ko xoolaat daal di koy kattanal yéene kaay gi ne ca jamono joojee day président Macky Sall dana inauguré nag àllarba ji pavillon Sénégal ba nekk ca Dubaï Expo 2020 yow ci jamono joo xam ne président Macky Sall nga ca Dubaï moo ko ëttam ba yëpp waa moom Macky Sall xanaa la mu waxoon ca wàllum yokkute googe émergence mbaa du mbir mi kon dafa mujj yàqu mar di tali waaye xoolal ma ñaata doomu aadama kon ñoom ñoo fi amul liggéey wàllum chômage bi lée waaye xoolal ma wàllum dund gu seer gi ndool gi nga xam ne nag saa buñ xëyee muy gën di yokk la pauvreté te moom Macky Sall day doon na jéem a sax doxalaat wàllum koom-koom jeeg yooyee relance économique waaw waaye corona gi dani ko du ci dal de déedéet may sababu économiste nee na waaye xanaa xamoo leen ne 1960 ba léegi ni la budget bi day yéeg teew budget bi ak loolee muy yéeg yëpp teewul dund gi laa lay wax nii tey la gën a tar dëgg la 24 heures yéene kaay ne ku weddi rek laa jël waa IPRES a ngi nii bàyyi na ba retraité yaa ngi bëgg a dee bàyyi retraité nee nañ li leen gën a tiital mooy yorin gu bon gi nga xam ne nag moom la ñu yor IPRES googee kër ga sàcc nañ fa lu tolloo juróomi téeméeri millions ak juróom-ñaar fukk ak ñaar 572 millions laa la wax la ilaha illallah ci année wu 2018 kese de yow administrateur yi ñu leen di fay ay 80 000 PCA ba di fayeeku genn wàll millions yu tekkoon téeméeri junni 600 000 teewe statut IPRES googee da koy tere ci article 24 alinéa 5 dane fonction administrateur ak président ak membre bureau gratuite la ca jamono jooje ñu naan ñu ay France Afrique Le Quotidien ne kaa ne lañ ca wax bari na Sud Quotidien ne lépp nag di ay mitit rek France Afrique mooy lan yow ca jamono joo xam ne Macky Sall ngi teg ay entreprise locale coalition gëm sa bopp day ci tribune yéene kaay waaw ci lu jëm nag ci wàllum blocage su compte des médias yi lée nee na Macky Sall fa mu nekkoon jugu fa de stratégie am daal mooy mu daal di liquider Bougane Gueye Dany mar di tali Ousmane Sonko nee na dossier wu des médias bi montage politique la Déthié Fall nee na jëf gi la daal en tout cas ñin moom ñi ngi koy naqarlu Thierno Bocoum nee na ñii nga xam ne kon nañ leen a bëgg a xañ wax tëj seenu gémmiñ loolee duñu ko nangu tey te duñu ko nangu ëllëg laa la wax ça ne passera pas waa Y'en a marre nee nañu waa groupe des médias dañoo war di continuer ci paysage médiatique yi Alaaji Malick Gakou nee na jëf ji nga xam ne moom la ñu def waa des médias day dama koy naqarlu avec la dernière énergie blocage bi nga xam ne gaañaa ngi koy jéem coalition Wallu Sénégal ci tribune yéene kaay waaw nee na gis nga Macky Sall banqaas su réew mi di institution de la république yëpp la jël caxa-caxatee ko jox ko ay nitam wàllum clientélisme politique rek politique googu Vox Populi nee na élection locale yi day waaw gis nga mburoog soow mi mujj naa forox de mburoog soow ma yàqu na de nëb na de rawatina ca Thiès gale demal Thiès Ouest waaw waa réew mi ak waa APR ña ngay reyante gu mu ci koo xam ne doy na waar Madaba Waat ak ña ma àndal ca waa APR waaw nee nañu waa kër Idrissa Seck ñaar fukki at yàlla ñu yor kon seen gox boobee yorin gu bon caxa-caxatee suuf saa su ne te la ñu war a xam nag mooy ñoom seenu bakkan ci suñu loxo la ne te ñun nag dañoo yàgg a gëm ne soow forox na bu yàgg waaye ñu ne pat rek noppi Direct News demal Sicap Liberté gale Serge Malou waaw nee na sama candidature moo gën a légitime laa la wax te waa Benno Bokk Yaakaar buñ ma defulee candidat danaa jël seen liste bi laa lay wax ni coxotee ko daal di koy dagatee yóbbu ko ci dibi dëri ba mar di tali waa Grand Place de Mbambe Lor moom waaw ñañ joobay borom source année investiture ba am na accident ca reeni biram ndaw am na benn journaliste cameraman yoo xam ne sax hôpital lañ mujjee ca diwaanu Guédiawaye day ca golf évidence yéene kaay nee na Fatmata daal day askan wa nee nañ ko yow la investir nañ ko de tribune yéene kaay ne waaye ñi ànd ak nee na Fatmata daal day waaw nee nañ la Diop ak Alioune Sall ñooy jéem a yàq nee na Fatmata Tall waaye nag fu mu yem neex yéene kaay day média gi ne Guédiawaye googe waaw nee na ñoo Ahmed Aïdara wi maire de la ville bi la yow la yéene kaay gi ne en tout cas su ko Alaaji Malick Gakou tegee loxo day Ahmed moom daanaka jël na Guédiawaye gépp Direct News de journaliste des médias bi day askanu Guédiawaye googe daal dinañ koy investir nag El Hadji Ahmed Aïdara ci Vox Populi ne bëgg naa ko mën naa ko danaa ko defi te wallaay dinaa ne ko ciix jàpp ko je le ferai et je l'aurai Aliou Sall bu yeboo nga wàcc libération yi ne kaay ne Aliou Ndoye Assome Diatta ak Ahmed Aïdara day investir nañ leen ca Guédiawaye googe ci kanamu Alaaji Malick Gakou ak Aïda Mbodj waaw lañ fa wax daal meilleur profil Chérif Bala yéene kaay Cheikh Mbacké gise gi ne journaliste Sen TV bi day daal dina fay gërëm nag président Alaaji Malick Gakou bu baax a baax Ahmed Aïdara daal dina xam le ne Aliou Sall mi lé yorinam ngi dara baaxu ci laa la wax dara ba dara booloo jeex libération yéene kaay ne beneen journaliste ngi ni la candidat la docteur Nafissatou Diallo Rufisque Ouest source ané Abdoulaye Diouf Sarr waaw ne xoo na Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée mbaa du cantaay Diouf Sarr
Dakar la ñuy jàppale Alioune Ndoye ginnaawam ba nag ca Dakar Plateau parce que waa Benno Bokk Yaakaar day moom lañ investir Amadou Hott ginnaaw nag bañ ko investir ca Yeumbeul Sud waaw mobiliser na doole de Vox Populi ne El Hadj Dia APR ba mbay ta mobiliser na de Dakar Times ne dama ne Guédiawaye askan wa tànn nañ seen maire ba pare te ay dara Chérif lañ tànn Libération yi ne kaay ne investiture Benno Bokk Yaakaar yi Macky Sall ngay manœuvre de jógee ne Ndakaaru Njaay jël Jóob dem na Dubaï mook Amadou Ba audience ba ca Palais ba Mame Boye Diao day boo sàgganee moom la Macky Sall di teg Kolda de Cheikh Issa Sall ci commune Mbour Saliou Samb ca département ba tey rek la gars yi di reyante évidence yéene kaay ne Medina Baye waaw gàmmu international bi day le 18 octobre bii di ñëw lañ ko jàpp ñes dem naa ca football ba Libération yéene kaay ne éliminatoire coupe du monde yi waaw gayndey Sénégal day door nañ demi bi door yu mité miti sax 4-1 Idrissa Gana Gueye Famara Diédhiou ak Ismaïla Sarr ak Keita Baldé ñoo dugal bitu Sénégal yi lée 4-1 ndaw bit yu bari waaye bit yi dee ak lu mu bari na gaynde yeeg supporter yeeg président fédération beeg ministre des sports xam na ci pétrole bi lañ bokk waaw te kenn mënu koo fàtte nag parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal jaajëf